alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah ñu ngi jógee Medina Baye Niass Kaolack foofu mooy sama kër gu mag wante waa Podor la foofu laa juddoo foofu laa màggee foofu laa jàngee foofu laa jëlee itam tariqa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu wante ba ma bëggee xam yàlla dama dem Kaolack si Alaaji Abdullah Ibrahima Niass moom moo tarbiya si moom laa àggee si yàlla 1992 yàlla dimbale ma ñëw si loxo Mawlana Cheikhul Khayri def tëj jiit si moom alhamdulilahi gannaaw lu ma amoon si Alaaji Abdullahi Cheikhul Khayri si moom laa am lépp 20 avril depuis 92 alhamdulilahi ñu ngi fi ñëw di ànd ak délégation di wut si yàlla ak yonent bi ak Cheikh Tidiane et Cheikh Ibrahim si buntu Cheikhul Khayri 20 avril nag dafa dajeeg juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si milaadi si hijriya ñu ngi juddu guddi mawlid moom lay jullit yëpp di màggal ren sax Arabie Saoudite nga xam ne dafa contrôle mawlid buur bi génneen décret bu mag ñoom ñëpp def nañu ay mawlid si Arabie Saoudite yëpp jullit yeneen ñi nag yàggal nañ ko màggal Sénégal noonu dafay màggale kooku si hijriya wante bés bu mu judd bi si hijriya muy 12 dafa dajeeg mu nekk 20 avril moom moo tax Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu waxoon taalibeem yi nañ koy gàmmul Dakar le 20 avril Cheikhul Khayri bu mu jógee Maata Mulaana mu ñëw Boubacar 30 avril la doon màggal mu dem ba ci biir moom moo changé date bi mu ne nañu delloo date bi si 20 avril bu Baye Niass jàppoon bi nga xam ne day dajeeg juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li moo tax nit ñi di jógee si àdduna bi fépp am nañu jógee Amérique am nañu jógee Angleterre am nañu jógee France am nañu jógee Singapour am nañu jógee si réewu Afrique yëpp àdduna bi yëpp taalibe yi jógee nañ fi ñëw fekk si Cheikhul Khayri Boubacar pour màggaleel ko bés bi dimbale ko si bés bi màggaleel ko bés bi ziyaare ko yeesal suñu jokk si moom lii mooy tànk lu tax ñuy traversé dëkk ñii di ñëwee avion ñii am na sax ñuy ñëwee tànk bu fekk Cheikhul Khayri radiyallahu taala anhu keroog sama rakk Oumar Ndiaye mi ngi nekk li si gàmmu gi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi daañu ko dikkalee façon bu nekk am na ñu doon dox tànk ñu doon war giléem ñu doon war mbaam ñu doon war fas Cheikh yokk si ni tey alhamdulilah ñu ngi ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëwee avion di ñëwee ay bateau di ñëwee ay oto Boubacar itam noonu la ñi ñaa ngi ñëwee ay bateau ñi ñaa ngi ñëwee ay oto ñi ñaa ngi ñëwee tànk te lu mu yàgg-yàgg incha allah su ko dund maye ñi daañu fi ñëwee aussi ñëwee avion incha allah